Bonjour, bienvenue sur ma chaîne. Bonjour, assalamu alaikum. Aujourd'hui, je vais vous parler de quelques idées de business qu'on peut lancer à partir d'ici quand on est dans la diaspora ou bien quand on vit au pays, quand on est sur place. Donc avant tout, permettez-moi de souhaiter une très bonne fête de la femme à toutes les femmes du monde, notamment de la diaspora, des États-Unis, de l'Asie et de l'Afrique. Donc voilà, je voulais rendre un hommage à toutes les femmes. Journée de la femme oblige, donc 8 mars quoi. Alors, je vais venir vous dire quelques idées de business que moi je penserais que voilà qu'on devrait pouvoir lancer pour se créer un revenu. Donc en premier, l'immobilier. Oui, l'immobilier, pourquoi pas? Parce que je pense que parmi nous tous, nous rêvons d'avoir une maison au pays ou même sur place ici en Europe et tout ça. Donc si on n'a pas les moyens de s'acheter un appartement ou une maison ici en Europe, pourquoi pas investir dans son pays d'origine? Et voilà, tout le monde sait qu'on s'achète des maisons, donc c'est maintenant qu'on commence à s'acheter des appartements, mais c'est très rare. La plupart du temps, c'est des maisons qu'on achète. Donc dans cette maison, on peut quand même la diviser, habiter une partie et pourquoi pas essayer de louer une partie pour se créer un revenu quand on part en vacances ou bien en cas d'urgence. Donc voilà, c'est toujours un revenu qui est le bienvenu quand on a des projets pour plus tard. Voilà. Donc la deuxième idée de business que je voudrais vous dire aussi, c'est que le commerce, tout le monde sait que tout le monde sait voilà, vendre ou acheter. Voilà, donc il y a quelques idées de commerce à lancer. Par exemple, pourquoi pas la fripe? Bah oui, la fripe. Pourquoi pas ne pas aller dans les friperies, acheter des vêtements, les retailler, pourquoi pas les remettre au goût du moment et les revendre. Faire crédit dans ton quartier et à la fin de mois, les récupérer tondus. Voilà, parce que tout le monde sait que les vêtements de fripe, elles sont très très bien. Une fois que vous les achetez, vous les lavez, vous les repassez, vous les revendez à des copines, soit dans des tontines, soit dans les bureaux et tout ça. Voilà, donc ça aussi c'est une idée de business que quand on y réfléchit, c'est quelque chose qui peut marcher aussi. Et pourquoi aussi l'élevage? Même quand on habite dans une petite maison, on peut quand même s'acheter quelques poules, quelques poulets et tout ça, et essayer de les faire grandir et pendant les événements, essayer de les revendre pour se dégager quelques bénéfices et tout ça. Voilà, donc il y a aussi le business du service à domicile par exemple. Parce que j'ai remarqué quelque chose, nous qui sommes dans la diaspora, quand on a besoin d'un document, d'un papier ou n'importe quoi pour qu'on nous rende service dans notre pays d'origine, des fois c'est compliqué. On passe notre temps à appeler au téléphone, on envoie un truc parce qu'il n'y a rien qui est structuré, on va dire. Donc pourquoi pas ouvrir une sorte de centre ou bien un bureau où vous aidez les personnes qui sont dans la diaspora, qui ont besoin par exemple des démarches administratives qu'ils ne peuvent pas faire sur place, ou bien que leur famille n'arrive pas à faire sur place. Donc vous êtes là sérieux, bien sûr, il faut être sérieux quand même parce que ce sera des trucs administratifs, il faut être sérieux dans ce cas-là. Et pourquoi pas faire ce service pour les personnes de la diaspora, parce que moi j'en vois tout le temps des gens qui ont besoin de papier, un tel, mais c'est tellement compliqué. Mais moi personnellement, des fois quand j'ai besoin de quelque chose, c'est vrai que j'arrête pas d'appeler ma famille, de le mettre en rapport avec quelque chose ou bien de rentrer sur internet pour se renseigner. Mais pourquoi pas avoir un relais d'une personne qui est déjà sur place, qui connaît le circuit, tout ce qui est mairie, la police, voilà, comment on appelle ça, les centres d'impôts et tout ce qui est lié à l'administration, par exemple, fiscale de notre pays, pour pouvoir nous soulager, moyennant finance en fait. Donc voilà, donc ça aussi, c'est une idée de business. Et aussi, pourquoi pas en Afrique, maintenant, ça commence à se développer, les services à domicile. Par exemple, pour éviter, si on ne veut pas aller faire femme de ménage et payer à la fin du mois, pourquoi pas proposer des services ponctuels, c'est-à-dire, moi, je vous propose de nettoyer vos vitres, moyennant finance. Je viendrai tous les 2 ou 3 fois par semaine en échange de temps ou temps. Ou bien je suis spécialisée dans la laverie, mais je lave que les chemises et tout, mais laver, repasser, poser sur centre et vous les facturez tant. Donc ça aussi, c'est une idée de business à faire. Bon, donc il y aura des gens qui vont dire oui, mais pour lancer un business, il faut avoir un fonds, il faut avoir un truc. Mais oui, bien sûr qu'il faut avoir un fonds. Mais quand vous voulez avoir un fonds, déjà je vais m'adresser aux filles. Si vous voulez avoir un fonds, il faut arrêter les cheveux. Voilà, il faut arrêter de s'acheter des cheveux hyper chers. À tous les événements, vous êtes là, vous devez avoir la nouvelle robe, la nouvelle tenue, tous les trucs de la dernière tendance en fait. Donc si vous faites toute l'économie de tous les ans des choses que vous dépensez pour ne serait-ce que pour être belle pour juste une journée,
Donc, vous pouvez prendre ça pour avoir un fonds et lancer votre business. Et une fois que votre business est lancé, donc dans ce cas, quand vous commencez à dégager des bénéfices, vous pouvez vous faire plaisir. C'est comme ça qu'on se constitue un pécule pour pouvoir lancer un business. Voilà, donc je vais m'arrêter là pour le français. Je vous remercie beaucoup pour vos encouragements, encore une fois, vos vues. Et puis, continuez de liker, partager. Merci beaucoup. Assalamu alaikum sama gars yi. Waa tey vidéo tey bi nag moom li ma ci bëgg a waxtaanee moom mooy affaire investissement quelques idées investissement yoo xamante ne xalaat naa ko ne war nañ ko mën a def daal pour maanaam nga nekk ci diaspora bi nga nekk Afrique war nga ko mën a def daal pour mën a dégager tuuti xaalis voilà loolu daal laa leen bëggoon a waxtaanee balaa loolu nag dama ñëw tey ci nii comme ci mois de mars la ñu wax et bientôt le 8 mars doon rendre hommage ñun jigéen ñi fépp fu jigéen toll ci àddina mu doon France, Afrique, diaspora, Asie, partout dans le monde. maa ngi lay rendre hommage parce que suñu journée la et puis suñu mois la en gros donc quelques idées business yi ma bëggoon wax moom mooy ci immobilier maanaam jënd kër tabax ko loué ko tabax ko di ko loué waaye mën nga am tamit ci biir kër gi mën nga même nekk sax même kër famille waaw dina am partie boo xamante ne war nga ko mën a tabax yow di ci dégager même bu dee benn néeg la nga koy loué sax chaque fin de mois nga am ci dara rawatina na boo nekk ci diaspora nga jënd kër doo ne kër gi man dama ko jënd rek pour bés ma ñëwee vacances ma fay nekk vacances ak yooyu non kër googu war nga mën a fexe mu lay génn rentabiliser boo dëkkee benn partie beneen partie bi nga fexe même bu dee benn appartement am la nga génnee ko fa di ko louer chaque fin de mois mu lay génneel xaalis baax na ba léegi nii ndax soo demee vacances mun na faj soxla bu sa waa kër yemee urgence mun na la faja soxla même fii mun nga fi nekk des fois nga nekk dans la galère nga dajale loolu nga faj sa soxla waaw am na beneen idée business tamit boo nga xamante ne ñun ñi nekk ci diaspora bi problème bi ñu am mooy dañuy soxla ay kayit dañuy soxla ku ñu demal mairie soxla ku ñu demal impôt soxla ku ñu demal police soxla ku ñu demal fenn mais des fois pour nga am information yi nga xamante ne moo adéquate dangay woote ba bëgg a dee wala nga daj nit mu ne la mën naa ko defar te fekk du la ko defar donc pourquoi pas muy jigéen muy góor nga ubbi sa benn loo xamante ne même bu dee sa biir kër li su fekk nga am connexion internet am sa ordinateur wala sa téléphone ci boppam nga ubbi loo xamante ne nag wax dëgg yàlla da nga ci jublu sérieux nag parce que nit ku lay jox kayitam da bëgg a am ci yow confiance bu nit ku nekkee diaspora ne la man dama am soxla boo xamante ne këyit bu war a jóge dëkk ak dëkk wala këyit bu war a def ni nga doxal ko mu fay la nga dem doxal ko yooyu service loolu rek nekk sa liggéey nga nekk seen relais maanaam parce que souvent dañuy yónni suñu famille mais c'est tellement compliqué des fois da ngay yónni sa famille mais am na yoo xamante ne ñoom mënuñu ko xam donc pourquoi pas yow mi nekk foofu noonu xëyu gontu woo nga jéem a relais wu ci loolu bu fekkee mën nga bind tuuti wala nga lii boo même boo jàngul boo njaxlafee ci yenn à force que tamit ngay dem ci institut yooyu da ngay dem ba da ngay xam li fay xew du coup ñu lay expliquer donc yow tey jii ni boo demee ba am clientèle boobu noonu liggéey la waaw am na beneen kii tamit beneen service tamit boo xamante ne bi ñu naan service à domicile c'est-à-dire yow bu fekkee ne yow bëggloo dem defi jànq di liggéey ba fin de mois ñu lay fay ay juróomi junni wala juróom benn junni yow mën nga ne yow mën nga li nga mën mooy mën naa ñëw fabeereel nit kii telle heure ba telle heure nga fay ma temps waaw wala may ñëw dinaa def sa kër semaine dinaa ñëw sa kër dafa ñaar wala ñetti semaine foobeereel la dafa la lii ba pare nga fay ma wala man chemise nga toog sa biir kër pourquoi pas nga ne waa koñ bi yëpp xale yu góor yi dañuy sol chemise ak keneen ak keneen nga ne man damay fóot ay chemise boo fóotee chemise yooyu noonu nga fayee ko li ngay fayee ko voilà mais chemise yi da nga koy passé defar ko ba mu ba en fait da ngay indi benn service boo xamante ni nit ki mu ngi koy def nit ñaa ngi koy def de fóotkat yaa ngi foofu noonu mais yow ngi dolli ci beneen service boo xamante ni da nga koy def professionnellement def ko noo xamante ne keneen defu ko c'est-à-dire bu ma fóotee chemise boobu noonu dama koy passé ba mu jekk teg ko ci centre donc ça veut dire que ne fóotkat bi li ñu koy fay ak ma li ñu may fay ce sera pas pareil parce que man dama indi beneen service en plus voilà donc même nettoyage vitrine yi nga ne man dinaa ñëw telle heure am naa produit may indi sama produit may indi lii defar vitrine parce que des fois jànq yi nekk ci biir kër gi mënuñu liggéey loolu yépp voilà moom yeneen service yu bëri yoo nga xamante ni nii mën nga ko def pour am ci sa xaalis nu mu tuddee ci même yar jur gi nii sa biir kër sa kër lu mu tuuti mën nga jënd sa tuuti ay ginaar ak yooyu noonu di ko yar bu événement jotee lu mel ni Korité wala yeneen événement yi noonu nga jël ko di ko jaay am ci sa xaalis waaw léegi nag koo wax rek affaire investissement wala lan nga war a mën a def pour am xaalis mu ne la waa mais nan lay def pour am départ boo ko bëggee am da ngay bàyyi cheveux bàyyi xew bàyyi ngénte yaa ngi dégg bàyyi ndeyale geeg yooyu noonu au bout d'un moment nit ki boo bëggee dara da ngay cadrer sa bopp nga xam ne man lii projet bi moom laa bëgg dama ci jubli waaye mënuloo Korité bu jotee nga de di nga sañ sa yére bu bees tabaski ñëw nga ne déet yow daal xew du la romb dara du la romb ba pare bu jógee nga ne aw ma de li ma amoon yéebal naa ci non boo toogee atu yàlla nga calculer li ngay dépensé ci at bi yëpp ci jënd yére jënd greffage jënd make-up la xaw ma lan ak lan yi ngay jënd yu sewaan yi nga xam ne des fois sax amul importance waaw parce que yëre yi ñuy jënd nii di ko sol da nga koy sol tey yëre bu xasee ba génn ci magasin perte na valeur am lu waaye jënd te jënduloo suuf jënduloo or yàq nga ko waaw lu ñuy bëgg sañ sa yëpp am na yoo xamante ne c'est pas important bu xasee ba génn ci boutique bi moom perte na valeur am
yére doo ko jënd nga génn ak moom mun ko jaayaat wala lii c'est même pas possible. Or nag mooy loo xamante ne peut-être di nga ko jaay nga perte ko mais nekk na loo xamante ne rek ba léegi nii xaalis la voilà. Donc sama gars yi maa ngi leen di remercier ci vues yi encouragement yi donc merci beaucoup et à bientôt. N'oubliez pas de partager, de liker et de vous abonner. Merci beaucoup, à bientôt. Au revoir.